Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi ginnaaw ba ñu leen yoo siyaar leen dañ leen di digtal benn audio boo xam ne dinañu leen ko tegal mu nekk ay révélation yu doy waar révélation yooyu nag génnul ci Ousmane Sonko nga xam ne moom la ñuy waxtaanee diggante at yi yëpp révélation yooyu nag benn ndaw moo ngi cay wax di ko jëmale ci kii di Cheikh Bara Ndiaye moomu ñu gën koo xam ci def gis plateau bu muy def fële ca Walfadjri TV moom ak Sanjogu ak Sohaibou Dieng ndaw si nag li muy wax ci Cheikh Bara Ndiaye doon na loo xam ne lu jaaxal Sénégalais yu bëree bëri la dinañ leen tegal audio bi nii ngeen daal di koy déglu ba xam jàngat ban ngeen ci am ci femme bi li mu wax ci ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye nga xam ne moom défendre Ousmane Sonko la ñu ko xamee pendant des années mi ngi wax ay révélation yoo xam ne bu waxee ñu bari dinañu ko gis ñu bari nag ñi ngi wax ne moom sax nguur gi ku ko soxla la pour jàpp ko denc waaye mënuñu ci moom dara lan moo waral loolu ndax Cheikh Bara am na ñuy wax ne moom daal dafa am gàllaaj ñi di wax ne waa Benno Bokk Yaakaar yooyu seen i xar foofu maanaam ci Cheikh Bara Ndiaye lañ ko wékk kon dañ leen di digtal femme bi woote bi mu woote ci télé boobu ngir di wax ci Cheikh Bara Ndiaye déglu leen ko ci li mu wax ci Cheikh Bara. te gis nga Cheikh Bara Ndiaye dinaa ko wax lu tuuti sa bariwul gis naa ko ci salaatul faatiha yàlla rek laay wax te yàlla rek moo tax may wax gis nga keroog bi ñu ko invité kii wax Walfadjri da ngeen bàyyiwul Cheikh Bara Ndiaye xel gis nga nit suy wax da koy bàyyi xel déglu ko bu baax yàlla nag dafa def ñoo xam ne dañ dul bàyyi nit xel te yàlla dafa am lu mu leen dul wan man nag suñu borom dafa def damay bàyyi nit xel wala nga ci ko su ma bëggee seet tey mbir am gis ko ci li ma suñu borom may ci baatin gis nga Cheikh Bara Ndiaye dañ ko noppiloo xam nga ñu noppiloo ko te dañuy dugal Sonko xam nga lu bëgg Sonko ñëw te Sonko bu duggee Sénégal bu duggee Dakar ak ci salaatul faatiha billahi wallahi taala te li may wax na ko ñëpp fas ñu denc ko li may wax du lu may ragal wala lu may nëbb Sonko bés bu duggee Dakar dina bëgg a génnaat Dakar génn Dakar dëggu su duggee Dakar dina am sérieux problème yoo xam ne ba pare dañuy tëj yoon yi billahi wallahi wa tallahi bés bu Sonko duggee Dakar dana réccu lu mu doon jéggee Ziguinchor bi dugg si Dakar lu leer laa leen di wax gis nga Cheikh Bara Ndiaye nañu def très attention ci moom maa ngi jéggalu nag sëriñ bi génnoon di wax si moom ba may dugg di défendre Cheikh Bara Ndiaye ñaareel ba may ñëw si waaw mbokk yi ñoo ko déggandoo noonu kon soxna soosu loolu la yëkkati teg ko ci ndodd ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye moom nag ñu gën koo xamee ci Ousmane Sonko saa su ne mu koy défendre kon yaakaar nañu ne Cheikh Bara moom bu fekkoon ne dafa am benn intérêt kon dem na bu yàgg ndax Cheikh Bara Ndiaye ku ne xam na ne kii di Macky Sall moom soxla na sax ñu gën a yées Cheikh Bara Ndiaye waxantuma la ak Cheikh Bara Ndiaye kon Cheikh Bara Ndiaye am na ñu bari ñuy wax ci Sénégalais yi nag moom daal état bi soxla nañ ko ñu ngi koy wër ngir def ko comme ni ñu def ay moromam waaye daal moom dafa am ñaan te moom it dafa am galaaj beneen bi ci topp mooy ñu bari ña nga naan Cheikh Bara Ndiaye sax moom ñu bari ci waa nguur gi ak waa Benno Bokk Yaakaar moom Cheikh Bara moom moo leen di defal ay càngat maanaam ak ay ñaan ak ay seet kon ñoom du ñuy seetaan Cheikh Bara Ndiaye benn yoon ak lu mun a am ñun ñee dañ koy tëj ci kaso bi wala leneen kon daal fii la Sénégal toll ku ne ak sa analyse ku ne ak say wax ku ne ak sa xalaat jëmale ko ci sa morom ak lu mënti xew daal ñu xam ne Sénégal ñoo ko bokk ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi benn nit warul mun a jaxase réew mi yëpp bu ma nee benn nit nag wax ji war naa mun a ferankulaayu kenn ku ne di nga xam fu ñu bëgg a waxee jaa ngeen jëf mbokk yi kon mi ngoog